woote bis bii tey kon bokkut ak kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko ci kër gi te bu ñu demee ba sëriñ bi egsi ci jataay bi danañu xatmu kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko fi te ki ko war a xatmu di doomi sëriñ Mamor Sam moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké kon sëriñ bi li mu bëggoon mooy lépp loo koy defal nga jiital ci alxuraan moo tax sëriñ Khadim Ngom bis bii alxuraan la ci jiital teg ci xasida yi teg ci turu yàlla tubaarikàlla teg ci ay berndem ànd koog sëriñam ànd koog ki bokkam yépp ak i wëllëreem kon bis bi ni ma ko waxee woon démb rek sëriñ Khadim da ko woote ngir fas yéenee dundal ruuy yi dundal jëmm yi ni muy dundale ruuy yi nag mooy lii nga xam ne jot nañ ko fee amal ak li nga xam ne mi ngi ci sunu kanam muy jàng alxuraan ak xasida ak ay salaatu ala nabi ak ay istixfaar ak tur yàlla li nga xam ne moom la dundale jëmm yi mooy li nga xam ne jot nañ ko fii xewloo te ku nekk xam ne ne xéewal manqué wu fi bi nu xëyee defar nañ ay ndékk yu am solo dama jëlale démb ak bërki démb defar ay añ yu am solo tubaarikàlla reer yi tubaarikàlla waaw koy kon baax na kon sëriñ Khadim na ko ñëpp ñaanal yàlla mi nga xam ne mooy borom lépp mooy aji dogalaa kon bi tubaarikàlla mooy aji bind ji lu fi am moo ko amal yàlla woon ñu kéemaan gudd fan ci moom mu yàgg fi lool waaye ñuy dalal soxnaam yu baax yii nga xam ne ñoo ko jàppale ci liggéey bi ànd ak moom ne ko jàkk bëgg sëriñ Khadim bàyyi ko xel lool te bu ñu ci jiitalee soxna Nday Mbay mi nga xam ne moom mooy aw buur këram tubaarikàlla teg ci soxna Astu mi nga xam ne moo ko fekk si ne ko dan bàyyi ko xel teg ci it tubaarikàlla soxna Maam Jaara mi nga xam ne moom mooy troisième dame tubaarikàlla ànd ak ay magam tey ci bëccëg dafa am fu mu duggoon xam nga dafa nekkoon sa waañ wa waaye soxna Astu bi mu ko loqatee bay génne ko dana ko dama bëgg nga ñu ànd tubaarikàlla nekk ci liggéey ba te ñoom ñëpp boo gisee ni ñuy kafe ak ni ñuy ree xam ne lu neex sëriñ Khadim la moo tax sëriñ Khadim fu mu dem xelam mën a dal bëri na ñoo xam ne waxuma la ñetti soxna waaye benn soxna ba ñaar rek da nga koy yor ci sa kër foo génn sa xel du dal da ngay stressé wu foo toll doo am jàmm jàpp nga ne boo leen wanee ginnaaw tojante nañ ay bopp xaañante nañ ay kaas lakkante nanu waaye ñoom loolu day suñ borom musal na leen ci yàlla dogal na nii lu ànde lu neex réew mépp la nag gis naa fi ay maire yoo xam ne tubaarikàlla ñi sëñ Khadim amee ay soppe ñoom ñii noonu lañ amee ay soppe bis bi dañ ko séddoo sëñ Khadim dañoo am seeni soppe bopp ak seen gani bopp sëñ Khadim am ay soppe boppam ak i gani boppam kon soxna Nday Mbay soxna Astu soxna Maam Jaara yal na yàlla dëgëral leen yal na yàlla sàmm leen nii ngeen àndee sunu borom dem ba dogal seenu njaboot yi ànde noonu ndax ànde nañ noonu waaye mu gën a yàgg la ñuy ñaan mu gën a neex ci doole Cheikh Mamadou Fadal barkeb Cheikhul Khadim kon bu ko defee Serigne Bassirou Akassa waa koy kon xaaral Serigne bi mi ngi ñëw Serigne Mamor Mbacké mi ngi ñëw Serigne Mamor Mbacké Serigne Mamor Mbacké mi ngi ñëw doomi Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ji Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mooy dugg si noonu ak délégation bi mu àndal Serigne Mamor Mbacké mooy ñëw Serigne Mamor Mbacké mi ngi noonu dugg si biir bas bi kon ne ñëpp maa si dugg si biir bas bi loolu mooy ndigal yi bismillah yaay rahmaan yàlla yaay rahim mawe karim borom nguur gi sunu borom yaay rahmaan yàlla yaay rahim mawe karim borom nguur gi sunu borom yaay rahmaan
maanu yàlla yaay rey ma way Karim borom nguur gi suñu borom alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje yaay rahmaan yàlla yaay rey ma way Karim rabbi borom jant njoloro Khadim mun ci mbindeefo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje gën gi mbindeef Mustafa gën ci mbindeef ni mun ci mbindeef yow sama ma mun ci mbindeefo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje gën gi mbindeef Mustafa gën ci mbindeef ni mun ci mbindeef moo sama ma mun ci mbindeefo alay faal dëgg la lay Modou Mbacké borom jumaaje gën gi mbindeef Mustafa gën ci mbindeef ni mun ci mbindeef moo sama ma mun ci mbindeefo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje gën gi mbindeef Mustafa gën ci mbindeef ni mun ci mbindeef moo sama ma mun ci mbindeefo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje gën gi mbindeef Mustafa gën ci mbindeef ni mun ci mbindeef moo sama ma mun ci mbindeefo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje jóge na Ndar Modou Mbacké jëm si Ndakaaru ne mari jal Bamba ne na ko déwénelo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje jóge na Ndar Modou Mbacké jëm si Ndakaaru ne mari jal Bamba ne na ko déwénelo lay Modou Mbacké borom jumaaje iza zakarta zalikal mabita wa zalikal amina wa zabota alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje xare ka daw ko ka daqul ka dee daqul ñetti guddi Ndakaaru doy na misaalo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje xare ka daw ko ka daqul ka dee daqul ñetti guddi Ndakaaru doy na misaalo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje xare ka daw ko ka daqul ka dee daqul ñetti guddi Ndakaaru doy na misaalo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje mbir mi du neen maam Mor sa mbir mi du neen mbir mi du neen lii de wóor na sunu borom alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje mbir mi du neen Mbacké bala mbir mi du neen mbir mi du neen lii de wóor na sunu borom alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje dañoo xamul Mor mu falu dañoo xamul waaye Bamba amul moromo alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje dem na galwa Modou Mbacké dem Mayombe jule wér Modou Mbacké sigil nga jaam ñi alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje dem na galwa Modou Mbacké dem Mayombe jule wér Modou Mbacké sigil nga jaam ñi alay faal lay Modou Mbacké borom jumaaje waxi mag du caaxaan ndenkaane fi nga wolo
borom jumaa ji waxi mag du caaxaan ndenkaane ki nga wóolu non ki nu wóolu mooy Moodu Mbàkke borom jumaa ji sa maama xare maam moo sa maama xare sa maama xare lii de wóor na sunu borom sa maama xare Mbàkke bala maama xare sa maama xare lii de wóor na sunu borom mbir mi du neen Mamor Mbàkke mbir mi du neen balaay koy xam keroog bésu yomal xiyaam Sina ngi nii Mamor Sina ngi nii bu la ñu fàtte keroog bésu yomal xiyaam Sina ngi nii Mor Mbàkke Sina ngi nii fu la ñu fàtte keroog bésu yomal xiyaam laka sukore degal bambane inda duyori Moodu Mbàkke duyal nga réew mi laka sukore degal bambane inda duyori Moodu Mbàkke duyal nga réew mi dimle nga nu Cheikh Ibra dimle nga nu Fall dimle nga nu bilahi yaa di buntu ngeneel noo ngi ziyaar Mamor noo ngi ziyaar yal na buur bi Yàlla nangu noo ngi ziyaar Mbàkke Bala noo ngi ziyaar yal na buur bi Yàlla nangu noo ngi ziyaar Mbàkke Bala noo ngi ziyaar yal na buur bi Yàlla nangu yasal jamila degal bambane yasal faliru bayi faliru Mbàkke humpule wo yasal jamila degal bambane yasal faliru bayi faliru Mbàkke humpule wo ma way Faleelo Mbàkke magum baseero Alaaji Faleelo Mbàkke magum baseero Alaaji Faleelo Mbàkke yaakaari jaam ñi ku jaaxle woola Mbàkke nga fay si saajo Alaaji Faleelo Mbàkke yaakaari jaam ñi ku jaaxle woola falu nga faj saajo Alaaji Faleelo Mbàkke yaakaari jaam ñi ku jaaxle woola falu nga faj saajo mbir mi du neen Mbàkke Bala mbir mi du neen lii de wóor na sunu
woote keroog bés bi wàllu xiyaamu dem nga galwa Khadim Ngom dem nga maayo sigil nga si lii de wóor na sunu borom dem nga galwa Khadim Ngom dem nga maayo sigil nga si lii de wóor na sunu borom بسم الإله موالي رسول الله يا خير الأنام بسم الإله يا موالي رسول الله يا خير الأنام صلاة الرب على الحبيب علي وصحبه مع السلام ما جبت جيما خليت بون الله يفعل لهم باكن أقول Allah ji falelo mbake ya sampunindi di def di dindi mbake lu rek la dindi cey loolu Allah ji falelo mbake ya sampunindi di def di dindi mbake lu rek la dindi kura bi ñeew na falu ko ngom me wawna juma ji moot na mbake woor na rasulullah mbir mi du neen maam moo yow mbir mi du neen balaañ koy xam keroog bésub yomal xiyam لا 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 إلا الله لا إله إلا الله رجال باتب لا إله إلا الله وحده ولا شريك له رجال باتب لا إله إلا الله وحده ولا شريك له رجال بسم الله جام دونغوي دور جام بي تاغول يالا صبرهم رجال تجي ما تاغ يالا تاغ رسول الله تاغ خادم المصطفى رجال cey loolu تجي ما تاغ يالا تاغ رسول الله تاغ خادم المصطفى رجال cey modum bakay modum jumaje موي رسول الله gën gën bi alay lay lay modum bakay رسول الله gën gën bi gën gën bi yàlla ko wax gën gën bi alay lay modum bakay ndax Mustafa gën ci mbindeef waaye Khadim ci ikram Muhammad Rasulullah ci ikram Muhammad Rasulullah ci jàngal xam yàlla sa borom awalan ci ragal yàlla gëm yónnee moom ba gëmaanu moo tax mu yàlla